añaan soxorul kenn du Cheikh Tijaan walaay Cheikh amul parce que Cheikh kuy ñoñol du ñeetaan walaay kuy sa taalibe buy door a jàpp saw yoon walaay maqaama walli yu lay yor te lii du caaxaan walaay def sa lawraat julli wasifa dem teer walaay def sa lawraat julli wasifa dem teer walaay gannaaw ba nga laanin xëy na gërëy dem teer walaay Cheikh sa dafa rëy kenn xamul sa tolloor walaay hindu mus bi la jóg daan demul ci bay daan walaay Hachim ak manaaf mam ku say baad naan walaay càllalu Cheikh ay dogul baad naan walaay càllalu Cheikh dogul baad naan walaay càllalu Cheikh dogul baad naan walaay hindu mus li ko jur daan demul ci bay daan walaay Hachim ak manaaf mam ku say baad naan walaay amin may laamak faatu bin dural soo walaay di ñaari doom yëpp fekkoon ca bay di maamoo walaay dafa xëy diine ba xëy faatu fekk di seen maam walaay alxasan dañu koo tooke gaañ ko ngir jeex walaay Useynu daanu ca Karbala ja jàmbar jeex walaay ibnu Ziyaada ko rey xam ni rey na jàmbaar walaay mu tiit ba rëccu ko naan jaanamaa nga may xaar walaay xam ne rey na ku ko gën rey na sët ci muxtaar walaay bés du mel ni bii bés yëngal na lislaam walaay bés du mel ni bii bés si yëngal na lislaam walaay way ma ñu nar leen du far ci lislaam walaay bés du mel ni bii bés yëngal na lislaam walaay neew wayu ma ñu nar leen du far ci lislaam walaay xarit leen taxawal seetlu gente ngir tuur walaay nga gis rek ñi fi woon soppe yooyu woon wóor walaay kéwél daal ak wet ak pitax mu naan wóoy walaay di jooy ngir nga ko foñ dégg naa ba woon kuuy walaay dama jottani jooyul kemu ki muy jooy walaay ne bon sax nu janoon ay lexam ne ak tooy Wallaay. waaye pitax man taxumaa jóg ne naa ko fi ñuuy demal ko ay wan ndax ni laa ko fekkoon walaay du ndaanaa na ni day jóg di fent ab daaj walaay du ndaanaa na ni day jóg di fent ab daaj walaay ni jar bit te du dof boo ma noon da koy laaj walaay ma xool daal ba mu féexal mu def ma kéemaan walaay te naanaa na di xam waaja doon jadaanaan walaay xanaa daal di mu naan waaja gétti waa Faas walaay moo waral ba mu ma jóg tey di fent am daaj walaay ne ma tum du fi sax dem di dem ci im Faas walaay ne ma tum du fa sax xel di dem ci tim faas walaay nde booleem ñi mi fii naw newul di seen maas walaay te gox boo mën a dem daa fa fekk ndongo walaay dafa mat sëkk sëriñu gaaña ñi na dem ñoom walaay te gox boo mën a dem daa fa fekk ndongo bu mat sëkk sëriñu gaaña ñi na dem ñoom walaay Umaru Fuuti ku doon moom ci réewi soldat walaay Mahanda Baaba ku doon moom ci réewi Baydaad walaay na bahaani ma juumoon fegal na Tijaan walaay rijaal yëpp a ngi ngir kay ni fekk Tijaan walaay na ngeen jébbul yéen ñëpp bañ ca fii xaaj walaay na ànd ak ki ma àndal te bañ di ko waaj walaay ku ànd ak ki ma ma àndal àndal lu la neex laaj walaay Chérif bee jara jara àndal ba leen duut njaaj walaay ku ànd ak ki ma àndal lu la neex laaj walaay Chérif bee jara jara àndal ba leen duut njaaj walaay da ngay dem bu ñu koy lim da ngay dëkkee naan walaay ne leen ciy ci juróom ñaari at ku ci kaa walaay ndawam gépp la jeexal ci wër di jàngaal walaay ba doon mbër munu gërgër ca lam di irfaan walaay li Faatiha la daan def saxiix ba Muslim walaay Buxaari da ko mokkal Xalil da ko yeleel walaay ci ubbee da nga naan mooy Limaamu Maalik walaay ci naxwu da nga naan moo di Ibnu Maalik walaay fu nun yëpp da ca
daan mel ni géej di baawaan wallaay ba ngeen koog sow naan waa ji doy na kéemaan wallaay te ragal yàlla mosul di nekk jikko wallaay ba yoon nen ni ko jëhran ayaa bu bunayya wallaay fa inni lamu rabbika daa siwaya wallaay te teg ca ni ko yow yaa de xut bu mattoo wallaay te bar sax nga ba tey yaa de xaw su mattoo wallaay kon boo yeboo bañ a wallee te lam di waa baas wallaay kenn dëggaale dewula yow sërif nga doo maas wallaay boo demee daan boo demul sa bër daan wallaay boo demee daan te boo demul sa bër daan wallaay bu leen dendal seen géej yi ak ginee géej wallaay na ngeen yem ci fu seen diggu yem ba leen léej wallaay bu leen dendal seen géej yi ak ginee géej wallaay na ngeen yem ci fu seen diggu yem ba leen léej léegi wallaay te soo bañee ku la fàttal sa mbër mi ngay daas wallaay bul ko toll di ko baax di kañ jëmee faas wallaay soo bañee ku la fàttal sa mbër mi ngay daas wallaay bul ko toll di ko baax di kañ jëmee faas wallaay sagalaa na nga faas di ko mbër mu koy raas wallaay ab sagal na sàggee ku ci lu dul jaas wallaay kon tee nga bàgg sa sama mbër bàcce wala waa faa wallaay jama lu mu rëy rëy du tax mu saf muus wallaay tee nga bàgg sa sama mbër bàcce wala waa faa borom janam lu mu rëy rëy du tax mu saf muus wallaay di leen dëkkulul ma tontu law taas wallaay ci mbay si ak bàyyam bi ñëpp ko naan aas wallaay ndax su feesee wala fii ne danaan muut kon nit bu feesee dootul wax danaan muut wallaay ndax su feesee wala fii ne danaan muut muut wallaay kon nit bu feesee dootul wax dana danaan muut muut wallaay sëriñ Mbay dafa feesal baleer ya baawaan wallaay bu feesul woon si kon ba tey ñoo taan wallaay ku am sa teen tëjël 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 ku am sa teen tëjël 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 ku am géej gu ni xabul wexul du rootaan wallaay mooy garab gi meññet mu dul jeex wallaay set kër ne toog ñëpp nee nanu faa wallaay selam lul baajaa góor gi tiim nga soogaan wallaay soo waxoon say mbir kon te ñëpp mën suuf wallaay moo waral lu suuru ci dal di mën suuf wallaay kon na ngay fukuraas wër nga wër na soogaan wallaay bug bu baag Umaru Mawdo ibnu Usmaan wallaay góor gi yaa diddee mambulaan nga doon ñiis wallaay góor gi yaa diddee mambulaan nga doon gis wallaay diine tabe ak ngor daanu wulat riche wallaay diine tabe ak góor daawuloo wulat riche wallaay ki dun gi dee bëgg a toj mbay wala jaxar baax wallaay Babacar ba nga ñaanee ñu man di taw fii wallaay bal yi doon bëgg ñëw doon baloo ci càngaay wallaay bal yi doon bëgg ñëw doon baloo ci càngaay wallaay bal yi doon bëgg ki ñëw ñëw doon baloo ci jàngaay bay wallaay ñanaaw ñu sax ci juuf say ndigal la lamboo wallaay ci seen sabit ñu nga naan mbay amul ci sooda